gars yi di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie. asalaamaaleykum waa SM actualité nuyu naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ni ba yéen si jàmm rek waaw di wax ni gars yi nag ñi ma ju doon jël PV bare na mais ñoo leen di jéglu bu baax a baax waaye nag si tey jamono rek waaye ñoo ngi leen di jaajëf lu baax a baax di leen nuyu yéen ñëpp di wax ni namoon na leen lu bëri bëri waaw information fi ñu koy commencé rek mooy que ni Pologne xam nga Pologne moom actuellement nii léegi bari na dëkk yoo xamante ni dañu 2024 bi si leen ko war a jox seen F16 yi ba tax na ku si mel ne Hollande ak Belgique ku nekk waxoon na Hollande waxoon na 8 la koy jox bu dee Belgique waxoon na 6 waaw ak am na yeneen pays sax yu waxoon ni tamit dinañ ko jox fan yii nii paas ba tax na Maria Zakharov mi nga xamante moo yor porte parole ministre de la défense bu Russie moom nee na actuellement ni F16 yi neen ñu dinañ ko indi 2024 mais amul foo xamante ni war na fi mën a teer biir Ukraine ndaxte infrastructure yi nekk biir Ukraine yëpp yàq na leen ba tax na daal moom Maria Zakharov nee na ñetti pays rek la gis ni war nañ fa mën a teer muy Pologne ak Slovaquie ak Roumanie te bis buñ fa teeree mooy li ñu yàgg di wax rek bis buñ fa teeree maanaam F16 yi fépp fu ñuy décoller du nekk dañuy jàpp ni yow da nga leen provoquer guerre directe ak ñoom waaye ça va bien waaw da nga leen déclarer guerre directe ba tax na daal nee na ñoom seen protéger bi ñuy protéger seen réew jaral na lu nekk ba tax na daal F16 yi du ñu nangu muy teer si ñetti réew yooyu benn du nangu mu fay teer daal waaw bu fay décoller bu fay saa nee na F16 bu fa décoller rek comme si que yow da nga leen déclarer guerre directe waaw ba tax na daal ñoom man li ma gis ba gis rek mooy que ni dañu gàtt xel xam na ndaxte États-Unis mi nga xamante ni moom moo koy defar amul maanaam déclaré wul que ni daf koy jox Ukraine ba tax na yeneen réew ñoom jël risque ni dañ koy jox Ukraine ba tax na daal conséquences yi leen si nar a tiré daal ñoom maanaam daal lépp leen si arrivé lu ne daal ñoom ñoo ko teg seen bopp daal ak F16 yi fi nga xamante war na fa décoller waaw surtout dëkk yooyu naan lañ gën a ciblé neenu fépp foo xamante ni F16 yi dana fa décoller pour ñëw si biir front bi rek comme si que yow réew moom déclaré nga leen guerre. waaw bu dee chef de cabinet bu Ukraine moom dafa ni mobilisation pour Ukraine mobiliser ay soldats ne loolu jafe lay doon waaw moom nag da doon jàkkaarloog télévision wu ukrainien bi la nekkoon doon jàkkaarloo askan wi ba tax na nee na ukrainien ñoom dañ bëgg benn état boo xamante ni day moom boppam. mais ñoom duñu nag mukk investir pour Ukraine am état boppam maanaam daal duñu nangoo joxe seen xaalis duñu nangoo tamit joxe seeni nit pour ñu dem ci front bi moom lay chef de cabinet bi di wax waaw ba tax na ne actuellement nii pour ñu mën a guerre il fallait que ukrainiens yi di joxe seeni alal aussi tamit il fallait que ñu nangoo dem ci front bi ndaxte démb maa gis benn vidéo boo xamante ni nii gars yi dañ dugg ci biir supermarché yi militaire yi seen bopp di xool ñi nga xamante ni war nañ mën dem armée pour yóbbu leen dugg ci biir supermarché yi am ñu taxaw ci dox ci télé yi di wër daal wër nit ñoo maanaam góor yoo xamante ni gis ne maanaam dinañ mën a dem armée quoi comme rek ay jamono deuxième guerre mondiale ba français yi ñëwee Afrique bi français ñëwee Sénégal di wut ay góor yu mat pour yóbbu leen ci front bi ndeysaan maa ngi am na benn mag moo doon nettali benn action que ni français bi ñu fi ñëwee am na benn village boo xamante ni bi ñu fa demee bëgg leen yóbbu dafa am benn sëtam bu dawee kër ga dem ba fekk fa tool yi maanaam fekk góor gi tool yi ni maam bi ñoo ngi tubaab yi ñëw noonu ba ñoo ngi yóbbu diw ak diw mu ni leen xamuñ leen waa nee na paa bi def li muy def jël suuf si jox ko ni ko boo demee rek nañ ko sël moom
mais ndeysaan dañ ko sëlmooy rek ba mu xale bi ba mu àggee ba jox leen ko mu sëlmoo ko seen kanam yi dafa neew si saasi mais seen kanam yi mu neewee tubaab bi jokkee xool leen mais waaye lii kañ leen dal ni mais xool ban na xoolee ni leen yéen ñii de moom leen dem guerre nee na fa lañ leen mujj bàyyi waaw ba tax na Ukraine nag si jamono jooju la toll nii ba tax na chef de cabinet bi moom nee na actuellement nii Ukraine dafa nekk si beneen programme bu bees boo xamante ni nii dañuy liggéey ak ñoo xamante ni dañuy ñu xam guerre lañu doon aussi tamit ñi nga xamante ni nii ñi nga xamante ni dinañ xam yoonu guerre nee na actuellement nii si programme boobu la nekk mais nee na nag mobilisation bi moom lu jafe lay doon moo tax nee na Ukrainiens nangu woon joxe seen bopp nangu woon investir pour Ukraine. waaw bu dee Blinken moom dafa ni ñun yàgg nañu dimbali Ukraine si guerre bi ba tax na nee na ñoom américains yi ñoom Ukraine guerre bi mu nekk nii ndimbal yi nga xamante ni jot na ko nee na Ukraine ndimbal yi nga xam jot na ko ñoom États-Unis ñoo leen jox maanaam à 90% yëpp ñoom ñoo leen ko jox ñoom États-Unis waaw ba tax na ginnaaw bi mu waxee loolu tamit mu ngi jéem a raggal seeni der nii malgré que 90% yëpp ñoo leen ko jox mais loolu tamit dafa tax États-Unis léegi maanaam créer yeneen emploi yu bees yoo xamante ni maanaam dina gën a maanaam pour maanaam ñi nga xamante ni ñoo am noonu liggéey quoi ba tax na nee na bare na jeunes yoo xamante ni léegi am nañu liggéey ndaxte li ñuy dimbali Ukraine si guerre bi moom moo ko waral waaw ba tax na daal nee na te loolu dafay tax économie États-Unis gën a jëm kanam moom Blinken loolu la wax te loolu la wax waaye ñoom fan yëpp ñoom seen budget bi moom temps yi dafa daanu carrément ba tax na loolu sax ñu bokk na li tax ñu bloqué seen aide militaire bi ñu doon jox Ukraine waaye ku nekk xam ne politicien moom saa yu waxee dina wàññeekuwaat wax loo xamante ni day jéem a ragga deram waaw bu dee Lloyd Austin moom ki yore wàllu défense bu États-Unis moom dafa seeti woon Zelensky Zelensky moom moo jiite armée ukrainien bi moom moo leen jiite léegi Austin moom ba mu demee neenu général Zelensky nee na ñun dañu soxla plus de 17 millions obus dañ ko soxla actuellement nii aussi tamit 350 ba 400 milliards de dollars aussi tamit nee na soxla nañ ko moom loolu la wax Lloyd moom la wax Lloyd mooy que moom la wax maanaam ki jiite wàllu défense bu États-Unis waaw ba tax na nee na actuellement nii moom Austin mooy wax nee na dana nekk loo xamante ne nii ñoo ngi siy waxtaan pour artillerie yi mën a ñëw mais nee na actuellement nii obus yooyu dana nekk loo xamante ni lu jafe lay doon mais daal loolu yëpp dinañ def le tout daal pour Ukraine jot si. waaw ba tax na neenu ku nekk xam ne Zelensky fan yëpp nit ñoo ngi wax ni président ukrainien bi amatul confiance ci moom ba tax na tey maa ngi jot benn information sax ñu ni bureau Zelensky moom moo jiite encore une fois chef de militaire bu Ukraine neen ci bureau am dañ fa fekk benn micro maanaam zaaru kii la daal maanaam comme si que maanaam daal dañ ko doon zaaru objet la boo xamante ni daal que ni dañ ko doon yëddu pour maanaam ñi muy jokkool téléphone ak ñi muy waxal ak yooyu waaw nee na nag kiiw ukrainien yi service sécurité service secret bu service sécurité bu Ukraine jël nañ objet bi pour xool loolu lan la mais daal loolu ci bureau Zelensky lañ ko fekk te ku nekk xam ne fan yii yëpp bare na li gars yi wax ni Zelensky neexawul ak Zelensky bien vrai que Zelensky génn na ni moom am na confiance bu baax ci Zelensky waaye daal
ñu ngi xool daal fu wànq di mujjee ay gëtam. waaw bu dee journal France bi di Courrier moom dafa titré si Courrier international moom dafa titré que ni actuellement nii Ukraine tout va mal moom la titré waaw ba tax na nee na contre-offensive bi échoué na aussi tamit victoire bi nga xamante ni ukrainien ak occidentaux yaakaaroon na ni Zelensky dina ko am nekk na loo xam te actuellement ni lu impossible la. waaw ndax danañ di xool defoon nañ benn vidéo ñoom ukrainien yi contre-offensive avant muy commencé vidéo bi boo ko gisee maanaam daal dañuy wane ni ñoo ngi préparé loo xamante ni Russie aatunu ko da ngay gis soldats yi naan jël seen baaraam tekk seen géem ni noppi leen maanaam daal am na lu ñu doon yaakaar man ñoom daal seen contre-offensive bi ni mu échoué daal nekk na loo xamante ni sax dafa jaaxal américains yi ba tax na. américain yi loolu contre-offensive bi bokk na si li leen tayaloo échoué bi ñu échoué bokk na li tayaloo américain yi waaye ba tax na daal Courrier moom nee na actuellement ni stratégie bi nga xamante ni moom la Zelensky teg kenn amu si yaakaar actuellement ni moom la Courrier wax da ngay xool fan yi passé ni rek maa ngi gis benn photo boo xamante ni Zelensky neen léegi day yëndoo si supermarché yi pour ñu nga xamante ni mën nañ ko dimbali daal xam nga journaux yi moom surtout journaux français yi dañu mën caricature bu dee chef de la commission budgétaire d'Ukraine nee na Ukraine jamono ji sans aide maanaam bu leen fekkee ndimbalu États-Unis ñëwul nee na crise sociale bi mu nekk Ukraine mënu si génn maanaam si li nga xamante ni moom la war a def si dëkk bi aussi tamit emploi yi aussi tamit militaire yeeg yooyu neen fekk aide américain bi ñëwul kii Ukraine bi man loolu te aussi tamit dolli na si ni fii ak janvier maanaam bu ñëwul fii ak janvier Ukraine dana nekk si crise totale moom la chef de la commission budgétaire bu Ukraine bi wax waaw aussi tamit am na benn journaliste boo xamante ni ne analyse kat bu Wall Street journal moom nee na Ukraine fi mu toll nii mënatul def contre offensive fii ak 2025 nee na Ukraine mënatul fi def benn contre offensive waaw nee na même bu fekkee ni américains yi aide américains yi ñëw na tamit mënatul nekk quoi ndaxte xam nga ñoom guerre dafa nekk loo xamante ni deux lay doon maanaam ñaar par exemple bu fekkee dafa am ñu nekk ci front bi di xeex am na ñoo xamante ni ñoo ngi leen di préparer ci wet gi te actuellement nii Ukraine amul benn réserve amu ko xam naa nag looloo tax analyse kat ba wax lu mel noonu. waaw dafa am benn jàngatkat boo xamante ni maanaam dafa indépendant nee na Lafar mooy président Allemagne depuis 1973 depuis 1973 mooy président bi ëpp valeur bi gën a ñàkk valeur biir Allemagne waaw ndaxte neenu bi ñu defee sondage ci Allemagne yi nee na 20% rek ñoo ko ci àndal 20% ci Allemagne nee na depuis 1973 Allemagne masul am président bu ñàkk valeur ni comme ni Lafar waaw nee na 2023 bi nee na 27 personnes yoo gis 8 personnes rek ñoo ko ciy bëgg waaw ba tax na daal journée bi moom nee na actuellement daal Lafar nekk na koo xamante ni élection tey boo amee pour mu wàcce warul bett kenn te li ko yóbbu yëpp mooy que ni guerre Ukraine bi mu nekk ndaxte ku nekk xam na ni Allemagne moom moo nekkoon premier pays industrie bokk na ci bokkoon na ci pays gën a ëpp yëpp industrie nee na aussi tamit Allemagne moo nekkoon premier pays boo xamante ni moo ëpp lu ñu daan jënd ci pétrole ci àdduna bi Allemagne moo ci ëppoon ndaxte bu ngeen xoolee Allemagne dafa bare ay industrie ay oto ay armée yu bëree Allemagne dafay liggéey
waaw ba tax na daal actuellement nii daal neen valeur u Luxor dafa wàcc ndaxte léegi chômeurs yi bare nan fa bañ a ko ba actuellement nii nee nañu ukrainien ya fa nekk sax ñi si am liggéey barewul waaw ndaxte actuellement ni dëkk ba dafa nekk Allemagne dafa nekk si crise bu doy waar ba tax na daal neen ñoom inquiété nañ trop bu élection ñëwee Luxor wàcc loolu nekk loo xam ne leen di bett lay doon. waaw bu dee journal anglais bii di te Indépendance moom dafa ñëw ni actuellement nee na Zelensky su fan yu néew nee na fan yi di ñëw dana nangu signé benn papier boo xamante ni dina waral jàmmam nee li tax mu def ko nag dafay éviter perte soldats yi nga xamante ni ukrainien yi ñoo ko am waaw nee na loolu la Zelensky di daw mais aussi tamit dafa mel ne aussi dafa dégg li Elon Musk li mu ko waxoon ndaxte Elon Musk neewoon na Zelensky bu wootewul waxtaan léegi xam nga dèjà nangu ñàkk na ay Zaporijia yëpp ñàkk na ko ak Crimée ñàkk na ko dèjà mais nee na bu moytuwul bu fekkee waxtaanul ni Russie dana continuer di avancer ba boo moytuwul dina nangu Kharkiv dina nangu Odessa dina nangu aussi tamit li des ci Kherson nee na actuellement nii bu nanguwul loolu yëpp dana ko perte ba tax na journal te Indépendance boobu nee na te Zelensky bu fekkee dafa signé loolu dana nekk loo xamante ne nii day signifier que défaite la pour américain défaite la pour Zelensky défaite la aussi tamit pour européens yi moom la te Indépendance journal anglais bi moom loolu la wax nee na daal bu Zelensky signé loolu daal day signifier que ni maanaam am na défaite état anglais États-Unis aussi tamit am na défaite Europe aussi tamit ñoom tamit am na défaite. waaw beneen bi soob mooy que ni force armée bu Ukraine ñoom dañu retiré wu biir Afrika mooy 47e brigade bi ñoom si la ñu lancé message bi pour àdduna bi yëpp xam ko neenu waa Russie ñoo leen ëpp munition plus de 10 fois neenu beneen bi soob tamit neenu artillerie yi nga xamante ni gars yi ñu ngi leen koy jox neen artillerie yi dafa am wuute nee na am na yoo xamante ni balaa boo koy réglé bari dóor benn dana fekk waa Russie ñoom dina leen dóor yu bëri waaw ba tax na daal neenu 3 jours yi passé neen 15 lañu jot neen 3 jours yi passé neen 15 lañu jot neenu ba tax na daal neenu actuellement nii daal pour ñu jàkkaarloog waa Russie dana nekk lu jafe ba tax na neen ñoom looloo tax ñu retiré wu. bu dee commandant force terrestre bu Ukraine muy Alexandre Zesky moom dafa ni actuellement nii front bi fi mu nekk maanaam ba léegi mi ngi continuer di metti ci ñoom ba tax na nee na actuellement nii Russie mi ngi maanaam benn offensive ci ligne de front yëpp Russie mi ngi fi maanaam offensive ba tax na nee na bi mu seen réunion bi ñu doon def nee na actuellement nii ba tax na nee na bi mu defee réunion moog yeneen commandant yi nee na jël na fa benn décision que ni léegi li ñuy def mooy que ni dañuy jël maanaam dañuy défense pour maanaam daal léegi dootu nu nekk di sànneeti ay atelier yooyu ñoom li ñuy def mooy que ni seen soldats yi dañuy taxaw pour défense kese dañuy taxaw pour défense mais dootu nu nekk di sànni yenn munitions yi waaw ba tax na ne loolu yëpp li ko waral mooy que ni dañu bëgg a économiser seen munitions yi aussi tamit assurer seen dundu soldats yi pour mu bañ nekk ci danger nee daal léegi seen front bi daal li leen di sant daal mooy ñuy défendre te bañ di attaque. waaw beneen bis mooy que ni Washington Post dafa def benn révélation ni militaire ukrainien yi actuellement nii bëgguñu xeex ndax Zelensky ndax neenu Zelensky dafa fees ak corruption neenu bare na si ukrainien yi ñoo xamante ni daal de kontaan nañu si Zelensky daal nee na ba si ñi nga xamante ñoo ngi liggéey première ligne waaw ñi liggéey première ligne nag mooy ñi nga xamante ni
ñoo ngi liggéey ci état bi nee ba ci ñooñu kontaan nañu ci Zelensky nee na aussi tamit militaires yi nee na surtout militaires yi ndaxte nee na militaires yi première bi xama 68e brigade commandement de 68e brigade moom nee nañu actuellement nii ñoom dañu soxla ay soldats yoo xamante ne nii ay soldats lañ ba pare maanaam kii daal soldats yoo xamante ni daal seen métier mooy guerre professionnel nee na soldats yooyu la ñu soxla te actuellement nii ñoom dañu am jafe-jafe pour am soldats yooyu ba tax na nee na ñoo ngi wër ci mbeddu ukrainien yi mais pour ñu am ñu jot a recruter rek day jafe waaw ba tax na daal nee na actuellement nii daal soxla nañu kii ay soldats yu compétence trop te actuellement dañu nekk ci jafe-jafe pour am yu mel noonu surtout gouvernement bi. waaw commandement 68e brigade boobu nee na bare na ci soldats yi nga xamante ne ñii dee nañ ci ñii blessé nañ ci ñii ñoo ngi say jafe-jafe te nee na seen autorités yi ñoom ñoo ngi voyager aussi tamit yor ay oto yu luxe waaw ba tax na daal actuellement nii daal ñoo ngi commencé di xuloo seen biir. waaw bu dee journaliste bii de Elisa Mengue moom dañ ko invité woon ci benn rajo moom nee na actuellement nii États-Unis dafa commencé perte crédibilité am bii ci Moyen-Orient bi mais ba tax na Russie moom mi ngi renforcer relation ak ci biir Moyen-Orient bi ba tax na nee na États-Unis relation bi nga xamante ni ñu ko doon doxale ak Moyen-Orient bi mooy que ni da leen jàppe woon comme ay maanaam ay xale quoi di leen jàpp comme ay xale di leen teg lu ko neex quoi ba tax na Poutine moom ba mu ñëwee dafa ñëw ak relation boo xamante ni égal maanaam dafay équilibré maanaam ku nekk da si jëriñu daal nee na Poutine loolu leen di mais ba tax na boo xool maanaam Émirats arabes unis ak Arabie saoudite ñoom kii bi nga xamante ne ni maanaam opération spéciale bi Russie di def ñoom masuñu ko ñaari depuis que mu commencé guerre bi commencé léegi aussi tamit sanction yi ñu ko teg ñoom appliqué wuñ ko waaw ba tax na daal noonu actuellement nii kii États-Unis mi ngi perte crédibilité am bu lu bëree bëri. tax na daal moom li mu si dolli mooy que ni actuellement nii Russie moom moo tax États-Unis perte crédibilité am biir Moyen-Orient loolu la journaliste bi wax te wax na dëgg fan paase rek maa ngi koy wax si benn kii ndaxte États-Unis li mu jàpp woon Arabie Saoudite ak ay Émirats arabes unis te ku nekk xam na ni ñoom ñooy alliance États-Unis bi gën a rëy si côté Moyen-Orient bi te ñoom ñëpp léegi booy xool dañu won ginnaaw États-Unis Russie daal ëpp la li ñuy jëflanteel. waaw ba ndaxte façon bi nga xamante ni États-Unis moom la doon nekkee ak ñoom ak façon bi Russie nekkee ak ñoom du doon benn nee na loolu moo tax journaliste bi loolu wax nee na ànd bi nga xam ne Russie mi ngi koy ànd ak ñoom maanaam àndu nawle lay doon daal àndu nawle mais bu dee États-Unis moom mineur la leen jàppe quoi. bu dee chef de bureau bu Zelensky moom nee na Russie li mu denc ci armée du jeex mukk. loolu la wax nee na Russie li mu réservé ci ay armes du jeex mukk mais ba tax na nee na congrès bi États-Unis loolu la ñu xam moom moo tax moo tax ñu téye seen loxo moom la chef de bureau bi Zelensky wax waa koy ba pare yéen ngeen di xeex ak ku toll noonu ngeen xam ne li mu téye ci arme mënu leen jàkkaarloo moom ngeen non ngeen fontu rek. aussi tamit nee dafa am benn groupe boo xamante ni plus de 18 personnes nee na occidentaux yi ñoo leen ngeen ba ànd ak ukrainiens yi léegi ñoom dañ bëggoon dem faat ki nga xamante ni moo jiite Crimée fi mu nekk nii ak chef de parlement ba di Konstantinov mooy chef de parlement bi. mais président ki jiite kii moom Aksinov la tudd ki jiite Crimée mais ñoom ñaar moom lañ bëggoon faat léegi am na nee nañu léegi 10 personnes yi la ñu njëkk a arrêté
10% lañ njëkk a arrêté après si la ñuy soog a jàppaat ñeneen ñi daal ñoom ñëpp mujj na leen neutraliser ba jàpp leen mais 18 personnes lañu mais li gën a wóor ba wóor daal mooy que ni 10 personnes yi moom nangu nañ ni ay coupable lañu te lii moo nekkoon seen pexe ñoom waaw loolu moo nekkoon seen pexe xam naa nag Crimée moom nekk na lieu boo xamante ni li waral guerre bi dëgg Crimée si la bokk surtout que Zelensky li mu fa amee woon mën naa wax ni këram bi gën a luxe foofu la nekkoon ba kër gi jamono yàlla wax ni leen koy jaay milliards yu bëree waaye Zelensky moom bañ na ko moom saa yoo xam moom danaan moom xamal lan waaye Crimée moom dama koy nangu moom neen mën nañ bàyyi lu nekk na moom des Crimée. pour Abdourahmane Tiani moom dafa seeti woon président togolais bii di Faure Gnassingbe moom la seeti woon mais ba mu ko seetee ñoom ñaar jot nañ waxtaan si côté sécurité di seen diggante ñaari réew yi ne jot nañ si waxtaan ndaxte ku nekk xam ne Togo depuis que affaire bi amee ba léegi moom côté moom médiateur rek la si daan dox daal mais comme li ñu bëree daan def moom àndu si woon waaw ba tax na actuellement nii moog général Abdourahmane Tiani waxtaan nañ si lu bëree si côté sécurité ak lépp aussi tamit si la président bi jël parole ni déjà désormais pooru Togo mooy pooru Niamey mooy pooru Niger mooy pooru Togo maanaam li mu bëgg a wax rek mooy que ni bépp marchandise boo xamante ni jóge na biir Niger man war a dem bitim réew mën nañ ko jaare biir Togo bépp marchandise boo xam war na jóge bitim réew bu war a dugg biir Niger ñoom pare nañ pour jàpp leen si côté boobu moom président togolais bi nee na daal en tout cas Togo ak Niger daal jot nañu waxtaan ba nee nañu sax Togo nee na moom dana ubbi ambassade lu yàggul dara fii ak fan yi ñëw dana ko ubbi biir Niamey ndaxte ku nekk xam na ni CEDEAO da ko dóoroon sanction ñoom si la ñu toppoon comme li ñu bokkoon CEDEAO mais ñoom ànduñu woon si daal bi ñu war a dal si kaw Niger ñoom ànduñu si woon ñoom dañ doon daaw li ñu doon doxal mooy médiateur lañ doon dawal quoi ñoom Togo léegi nag dañu jël seen yoon pour coopérer ak waa Niger yi. waaw xam naa Burkina laa koy jeexale mooy que ni nee na Burkina commando spécial force spéciale yi doon defoon benn opération si jihadistes yi nekkoon côté Djibo bi nee na côté Djibo jàpp Bubule neen côté yooyu yëpp ba frontière u Mali neen côté yooyu yëpp léegi nangu nañ ko waaw nee na côté nord Djibo bi daal yëpp léegi nangu nañ ko ba frontière u Mali waaw ba tax na daal neenu ginnaaw bi nu nee nañ ñi leen si jàppale nag armée de l'air bi si la bokk waaw ba tax na daal neenu rey nañ si terroristes yu bëri aussi tamit am na nangu nañ si ñoom ay nag ak ay armée quantité armée yu bëri ne nangu nañ ko si ñoom ak ay citerne essence yu bëree ne nangu nañ ko si ñoom waaw neen opération bi nag la 14 bi paase nii si lañ ko def si lañ def opération bi ba tax na daal neen léegi daal li diggante frontière Mali ak Burkina côté nord Djibo bi yëpp ba Boubou Dioula neen diggante boobu yëpp léegi Burkina armée burkinabé bi nangu na ko fan yee paase nañ Ibrahima Boubacar Keïta doon na ko wax ni jihadistes yi nañ ñëw jébbal seen bopp balaa muy gën a ñaaw xam naa nag boobu lii la doon wax ba tax na daal bare na jihadistes yuñ si rey boo gisee moto bi jihadistes yi la aussi nag yi mooy nag yaa xamante nag yi mooy nag yi daan sàcceeg yooyu waaw xam naa foofu laay tàggatoo di leen ñaanal jàmm di leen wax ni jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm incha allah. gaay di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie